bismillah barki borom Touba mbokki jullit di mbokki taalibe yi tey jii di yomboog dimanche le 7 juin 2024 fii ci Touba kër Serigne Bass Abdou Khadir gannaaw bu ñu gisee lii waa kër Alaaji Baara ñëpp xam nañ Serigne Fallou ak Serigne Abdou Khadir seen wëllëre ak seen xaritoo gannaaw bu ñu jógee si loolu Serigne Bass Abdou Khadir ak Serigne Baara Mbacke mi nga xamante ni moo nekkoon xalifab Serigne Touba waajal màggaluk Serigne Abdou Khadir Mbacke di tombeek le 9 juillet 2024 mboolem waa kër Alaaji Baara ñu demoon nag di yóbbul Serigne Bass Mbacke li nga xamante ni moo di wàllam ci ak xéewalam si li jëm si màggal gi gannaaw bu ñu ko indilee lii di nag aw yëkk woo xamante ni wax dëgg yàlla koo xool xam ne njabootu Alaaji Baara ba léegi fàttewuñ kii di Serigne Bass ak ñu waa kër Serigne Abdou Khadir Mbacke ndax xam ne ñuy dox kóllëre gi nga xamante ni moo doxoon ci seen diggante ak seen waajur bu góor boobu gannaaw bi nga xamante ni li ngeen gis nag mooy yëkk yi nga xamante ni moom la Serigne Modou Mbacke ak waa kër Alaaji Baara ñu jox ko ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Abdou Khadir mbokk yi lii nag doy na kéemtaan lii nag gën a ko xool xam ne lii wax dëgg yàlla yitte la ak gëm-gëm ak sopp ak bëgg bu wër kéng moo nekk ci diggante waa kër Alaaji Baara ak waa kër Serigne Bass Abdou Khadir kon nag mbokk yi maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbi muxayyabatul faltaq ransaaratal najmi muhammadun al muxtaaru laa xalqa misluhu alayhi salaam amal loola amrukal nukme muhammadun al mahruf fumail wa maniun wa bilisi maxsusun masonul anil wasmi mujibul mujabul murur tadal likunidan mubin wa mabusun ilal urbi wal wujmi mujibul mujabul murtadan mulikunidan mubin wa mabusun ilal urbi wal wujmi muti'un talana bijana muwallidu mali'un wa masumun minan nasi wal wahmi madinatu hilmin murun tajammin latun lana jari'un wa munjin min sunubin wa min zulmi ma la hanni bi nabi kulla fasidin wasirtu bi habdan qadiman bila khamni min allahi rabbil arshi abghi salatahu بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين التاق رانزورة النجم مقامات خير الخلق عن خير ربي مغيبة الفلتق رانزارة النجم